lu rafet la nañu and nak ñun ñepp nga xamne li ñuy def wutewul mën na bok te seen bok moy li gën moy li efficace ngir ñu liggéeyal askan en tout cas ma ngi rafetlu bu baax sa format original bi ah di bégué seen taxaway yow nak ñu di la gëreum di la sante fa lay daanele xam nga Barthélemy nga tag mais man yow lay tag parce que ñu melni yow gis nga rew day am toujours pour développement rew mi ak lu jëme rew day am ño xamni dañuy doon ay avant-garde dañuy doon avant-garde c'est-à-dire lu ci mëntane rek ñi ñi xëcc la dañuy nekk ci kanam parce que gëm nañu doylo nañu am nañu fit am nañ fulla gëm nañ li ñuy def et li ñuy wax xam nañ ko te jaral na leen li nga teud de casso li nga teud de police def na ni ñi politique 1960 ba légui ya leen ëpp li nga teud de police ak casso te defo ko ngir yow dang ko def ngir askan wi motax yow sa jëfi nak sa présence rek dañuy interpeller ku nekk ci ñun su le déggé ngay def war na la déglu pour que mu doxal pour que yëf ki mën réussir dama wax ne li ngeen di def mooy li war képp koo xam ne yaakaar ngeen ni war ngeen ko jàppale war ngeen ko taxaw ngeen jàppale ko lu rafet la kooku en tout cas ñun ñoo ngi leen ciy encourager te yow ñu di la gërëm di la sant mais di gërëm aussi sa mouvement ak sa plateforme waaye doy na ak waa Frat comme ni ma la wax nag daañu waxtaan parce que li ngeen bëgg lu baax la comme que da ngeen bëgg dajale askan wi nag da ngeen nanga waxtaane ko parce que waxtaan boobu mooy tax nit ñi bokk nit ñi ñëw en tout cas maa ngi lay féliciter bu baax maa ngi sant ñépp waa doy na di sant encore une fois ñi fi ñëw di jéggalu ci tarde bi parce que tarde baaxul rafetul di gërëm ñi fi fekk sa membre yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ñu ngi leen di gërëm di leen sant ku nekk si sa taxawaay di wax ne suñu booloo mooy suñu doole ñun ñëpp nañ ci taxaw ngir li jëriñ Sénégal maa ngi leen gërëm sant wasalaam.